asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokki taalibe yi ginnaaw bu nu sante borom bi tabaraka wa taala di julli ci rasulullahi sallallahu taala wa sallam mi nga xam ne mooy buntu bépp politique tey jëriñu politiciens yi di jaajëfal Seexul Xaddim mi wax ne ma ngi ñaan yàlla rasulullahi sallallahu taala wa sallam yàlla may ko xel moo xamante ni dana mën a giide mboolem adduna ak lépp loo xam ne adduna da koy soxla mu mën koo doxal. maa ngi nuyu mbooloo mi yëpp di leen siyaare tey jiital ci nuyoo bi Sëñ Abdou Samad Mbacké tey bég lool ci xalaatam bu rafet bu rëy bii mu am may nu occasion ñu mën a taxaw waxtaane li nu xam ci président Abdoulaye Wade ak bëgg réewam ak bëggu taalibeem ak njàmbaaram ak pastéefam ak xelam mu rafet mi nga xam ne doxal na ko ci addunaam ba fi mu toll ci ay at te yàlla teraliwul doomu aadama lu ëpp xel ma te am xel yàlla jox nu ko wax ne tërale wunu lu ëpp suñuy xel aqlul awal xel mu njëkk moom mu sell mi madinatul almi murtajan minnatun lana jëri o mun ji min sunu bu sulmi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon ci lu rëy loo xamante ni kenn mënta waxati lu ko génn muy na ngay jëf ngir sa adduna mel ni ku du jóg ci adduna tey jëf ngir sa alaaxira ba mel ne doo fanaan. loolu day wax la boo xam ne wax bu rëy rëy la te wax la boo xam ne jëf na ko ñëpp gis ko wane ne moom rasulullahi ne ab jaam ginnaaw bu ko yàlla mayam xel. ñu nuyu bu baax Sëñ Abdou Samad ak mbokk taalibe yi fi jaar yëpp ak xalaat yu baax yu rafet yi fi andi yëpp génne ko fi te mel ne soññu bu rëy a rëy la boo xam ne li Sëriñ Tubaay wax di bind ci xalimaam naan siyaasat yi sama politique man Sëriñ Tuubaa di wax rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ne moom baabu mën naaloo siyaasata mooy buntu képp ku xam ne politicien nga rasulullahi mooy sa buntu ci politique boobu mooy sa royukaay mooy sa chef te moo la ci ëpp Pastef doomi Serigne Touba yii fi nekkoon kenn ku ne ngeen taxaw ci taxawaay boo xam ne def fi loo xam ne ci wàllu adduna Serigne Saliou mii nu mujj dégg te ñu yaakaar ko adduna ak àllaaxira te ay waxam mel ne moom lañ gën a jàpp ci wax ñi ko jiitu woon ndax moom la nekkaloon wax ne bu ngeen ma jiitalee lépp lu yàq adduna du ngeen gis ma def ko. kooku nag njàngale mu rëy moom mu jàngale war naa tax ñu xam ne adduna Serigne Touba ji war nu ko bàyyi ci kenn ko yàq ndax maa moom adduna ak àllaaxira la wax. woonu ci fawzeyni texeeg adduna ak alaxira woonu ci saadatu daarayni woonu ci jannati ilal jannati moom Cheikhuna Ahmadul Xadim nooru ko cee wuyu te am taxawaay bi ñu war a taxaw te xam ne li ëpp xalaat ci adduna du ki nga xam ne daa sànni addunaam ngir jublu boroomam ak alaxira gënu jëm waaye ki gën ci jaam yi gënal yàlla ci mbindeef yi mooy ko boole addunaam ak alaxiraam defar addunaam ak alaxiraam defar kooku moo gënal yàlla ci mbindeef yi. Sëñ Tuubaa ci gis-gisam bu rëy ba fekk ñu fi doon def suhudiya fekk ñu fi doon def xalwatiya mu yëkkati muridullaahi woote ko boole ko saadatul akwaan texeeg adduna ak alaxira mu andil lu ko fii ci adduna def ko wane ko ñëpp teg ci seen bët samp fi ay boori jullit yoo xamante ni seen adduna
jag na jag goo xamante ni seen àllaaxira di ko raw ñëpp tekki seen bët waaye ñi ëppoon ci buuri àdduna yi not leen taxoon ñu jël seen doole lislaam ja ak allahu akbar gën yu wax toroke ko ci kanam nguuruk àdduna Sëñ Tuubaa ñëw xeex ba Ablaye Wade raamal sëñ Saaliwu boof def li mu def te defal ko yàlla defal ko yonent bi defal ko Sëriñ Tuubaa defal ko lislaam defal ko taalibe muy lu rëy loo xamante ni kenn mën tax wax lu ëpp allahu akbar gi ñuy wax kii nga xam ne da koo jëmmal moom Ablaye Wade toog ci kanamu sëñ Saaliwu boof ngir wane ne allahu akbar ma ne na koo dégg fu ne de waaye fii ki Tuubaa gii rek la ko àdduna ak lislaam gise nan ko war a gise ginnaaw bi ko Rasulullaay jëmmalee ca Màkkatal Mukarram ginnaaw ba mu leen ëppee doole te sëñ Saaliwu moom xeexu ko ci saayir bàyyam bu baax baa ko xeex ba jël doole gën tegoon ci dëgg yëkkati ko wàngar ki doole teg ci suuf jël dëgg teg ci kawam te xam ne dëgg yàlla sëñ Tuubaa liggéey bu rëy boobu mu liggéeyal yàlla ci kaw suuf ginnaaw bi Rasulullaay làqoo te wax ne ad diinu badaa gariban fa sayyahuudu gariban fa tuubaa lil qurabaa yi Rasulullaay occupé woon adduna ak àllaaxira yor ko di ko doxal ñi ko fi doon muy xulafaaw raasiduuna doon ko doxal li fay ko impôt ñu dul ay jullit di leen yiir ki seen kàttan ga may leen liberté won leen ne kum neex mën naa gëm lu ko neex waaye adduna ji nu bokk dee leen joxe seen participation ñu leen koy defal ci dëkk beeg réew mi ñu di ko def ca Makka ñëpp di ko teg bët juuti yi fi xew ak li ci ëpp Rasulullaay cëmp ko ci kaw suuf loolu yaakaar naa ne Serigne Touba moom la jëmmalaat ba Serigne Saliou Mbacké wax ko Cheikham ba ne ko waa dëkk bi nañuy fay ngir ñu mën koo delloo ci dëkk bi ndax gën gi nu gën a xam àdduna Cheikh Modou Fadal ginnaaw bu nu nuyoo suñu rakk ju baax gi sëñ Cheikh Mbeng ginnaaw bu nu nuyoo Baye Maam Serigne Samb di nuyu mag ñi fi jaar ñëpp ak seen kàddu yu rafet yi sëñ Baara ak ñëpp xam ngeen ne sëñ Fallou ba mu ne ku fi wax mbiri Touba rek ma jiital ko ma jox ko doole ngóor gi loolu jàngal nañu ñun ne war nañoo dagee suñu doole dagale suñuy carte te ku nekk war a nekkal Touba ñu nekkal la jox la suñuy carte loolu sëñ Fallou waxam joojee war nañ koo mën a jëmmal ci buñ amee Pastef ci buñ amee fulla ci buñ amee fayda waxi sëñ Abdou Lahad jëm waxoon ne ku defal Serigne Touba murid yi la war a fay ku defal murid yi Serigne Touba lay fay te Abdou Diouf defal nañu loo xamante ni lii mënu defal nun nii suñu lay carte bi képp la ñu yittewoo ci ñun ku ko mooyalee saw carte war nga Serigne Touba loolee won nañu ne gor war nanoo gore war a wane ne amuñu dara ñun almuridu man laa yamliku shay'an wala yamlikuhu shay'un dara warunoo moom lu Serigne Touba warunoo moom dara lu Serigne bi moom képpan war a moom kon lépp luy jëm ne Serigne Touba tax ñu dafa def mooy tax suñu àdduna ak suñu àllaaxira lépp ñu ne jox nañ ko Serigne Touba ba tax ñu naan jébbal naa la sama bopp àdduna ak àllaaxira loolee jëmmal ko ñun ñëpp la war amul benn murit bu mu warul ci murit yi amul benn murit bu mu warul ci murit yi Serigne Touba ba mu naan al muridu man laa yamliku shay'an wala yamlikuhu shay'un li ko bind xalimaam gi yëngal arasa kursi yu ñun ñii ñoo ko war a jëmmal ñun ñii ñoo ko war a jëfe ñun ñii ñoo ko war a wane ban xam ne amuñu ku dul Serigne Touba Serigne Touba amul lu dul noonu ndax Serigne Touba moom ñëpp waaye ñi ko nangul képp la nangoo moom yàlla moom bindeef yëpp waaye wàllu lazina amanu mooy ñi ko gëm képp la nangoo moom kon Serigne Touba bu moomee àdduna ak àllaaxira addunaam ji dañu ko war a bàyyi ci loxol kenn waruñu te wallaahi ñun ñëpp ci war a taxaw ba fépp fu ñuy defati muy doole joo xam ne fu ñu ko ni jirib buntu feeñ gis nga Abdou Lahad waxoon boole ko xam ne nee na matt gi bu ñu tegaloo doon gi aw say kenn duñu mën a damm waaye bu ñu defee matt gu ne ñu tàqale la ak sa morom mën na noo damm penn barbaren ba ñëpp damm waaye bu ñu boolee suñu bopp def ko wenn say day si Abdou Lahad nee na fu ñu ko dóor buntu feeñ te boobu moo fi nekkal Serigne Touba te wax na la mu war a wax lépp def wax na ko jëmmal ko kay suñu Pastef suñu dëggu suñu bëgg Serigne Touba ak suñu sellal effacé gun war a effacé suñu bopp gënal gunu Serigne Touba war a gënal suñu bopp
sunu alaaxira gënal gum nu war a gënal adduna sunu Serigne Touba mii gënal gum nu war a gënal adduna ak alaaxira loola ñun ñëpp ci war a dox ñun ñëpp ko war a jëmmal. Serigne Saliou moom may wax day bi Cheikh Abdou Khadir Mbacke mu baax ma làqoo te Ablaye Wade jox ko boppam cheikham bii nga xam ne wétt la ma woon di waxtandoom te yàlla dogal man mii ma bokkoon ci ñi taxaw woon ak moom mu ne ko borom xam-xam daa munta ñàkk sa wet na nga koy sagal ñuy ànd maag Cheikh Béthio guddi ak bëccëg wax na moom sëñ Saliou ne lii muy bëgg muy réew mi ak politique bi muy def bu bëggee liggéey ko ba génn ci te amu ko dana mel ni Serigne Touba ñu yaakaar dafa am lu mu tële booba daray élection jegewut ba ko sëñ Saliou wax ba mu falee Ablaye Wade di itam nag ci aqiqa waxul kenn wateel ko moom de waaye ba mu ko falee ci aqiqa Ablaye Wade yëg na loolu ba ne bu ma faloo Touba lay njëkk a dem defe ko na mu ko waxee woon ñëpp teg ci seen bët kon moom it am na reconnaissance lu war a bàyyi xel ne wax na moom sëriñ bi ne ab murit la moom sëñ Saliou seedal na ko biñ koy jàppale Thiès te mu joxoon alalam ju bari gi sëñ Idrissa Seck mu doon ko liggéey ci Thiès te doomu aadama yi ci ëpp li nu ràññee mooy xaal alal rek leen gëm def gëm ko fa def tax ñëpp ànd ak moom Ablaye Wade ma ko joxoon ñu mujj xeex ko fa ba ne kenn ñi ma ko fa tudd ci Thiès googee ñun taalibe Serigne Touba yi ànd ak Cheikh Béthio ba mu jaaxlee ca loolee ñun ñii la ñaan dimbal kon nun taalibe Serigne Touba yi war na noo xam ne militant yi waruñu noo ëpp Pastef ndax Pastef boobee ñu amoon ba dimbali Ablaye Wade ba indi ko Thiès sa booboo la ma fa am ci militant yëpp jox leen ay milliards am ku ko fa tudd ñu dóor lay xeer dàq la baa ñu war laa fital wala nga daw ba tegu ndare kàmm gis nañ fa ay kilifa yam fa sampoon ñuy daw ñu dàq leen nun noo fa yor suñuy malagulu tudd fa Ablaye Wade ba indi ko place de France kon loolu war na noo mën a may ñu xam ne ñun tam Pastef bi ñu am bokkul ak ab militant Pastef bi ñu am war su bokk Pastef bu militant de ñun lu ñu war a bëgg ci réew mi rek war na ko mën a am nañ ko bëgg loolu kat ab leçon la bu ma ci doon jàngale rek man mii nag maa dalaloon Cheikh Béthio ca kër Cheikh Ibra Fall ca Thiès ba muy jàppale Ablaye Wade yónni Farba Senghor ci man keroog dafa wax Farba Senghor ka muy àndal ba mu koy présenté sama jëmm ji def nañ ko c'est le bras droit du Cheikh man Djibril Mbengue yooyu kat may nettali lu fi xew la àdduna sépp teg ko bët comme ba nu jaaxlee ci ñun lan am yaakaar nun bu nu gëmee suñu bopp te dëggal ko yaakaar naa ne ñoo leen war a dimbali ci biir ak ci biti waaye buñ leen yaakaaree jox leen réew ba nu wëlbatiku di leen toppaat ba war leen a mel ne seen àdduna gi dañoo yitteel te ñun Sëñ Tuubaa rek war noo yitteel te àdduna ak àllaaxira di mel ne ñaari ndabi ndox boo ci woon kanam war nga ginnaaw ba ca des te ku am àllaaxira topp ko dëggal ko rafetal ko teg ko ci sa kanam te topp ko te nga ko war a toppee àdduna la war a topp te ñoom bu nu toppee waa àllaaxira yi yàlla gërëm leen ki topp ga ñuy topp waa àllaaxira waa àdduna bu ñuy topp waa àllaaxira yàlla gërëm leen ci waaye waa àdduna àllaaxira bu ñu wëlbati ko di topp waa àdduna yàlla xarab leen ca war nañoo xam ne yëf yi waruñu koo safaan te xam ne Serigne Touba moom àdduna ak àllaaxira nag te jaay suñu àdduna ak suñu àllaaxira ngir jënd ko yàlla sunu borom te mu jënd suñu bakkan yi ak suñu alal war nañoo xam ne ñun kat lim nu war a jaral waru koo jaral kenn nu góorgóorlu te ba koo ànd booloo te degale doole Serigne Touba ji bañ koo tas ku fi nekkal Serigne Touba lu mu wax ñëpp ne gongo bu ko defee de yaakaar naa balaa kenn defati dara ci réew mi da nga tàggu ku fi nekkal Serigne Touba waaye loolu lépp kat ñoo ko war a mën a jëmmalal suñu bopp noo ngi ñaan Sëñ Muntaxa yàgg fi loolu te wér moom day yeete na yeete goo xam ne ku am ndimbal te dégg wooteem ak doxinam da nga xam ne moom day nit ku ñu war a jàpp la ku ñu war a jàppale la nit ku ñu war a ànd la boole suñu jëm ak suñuy booloo suñuy doolee jox ko te xam ne du ko def fenn fu génn Serigne Touba ñu wóolu ko ni ko suñu kilifa yëpp joxe seen bopp ñu jox suñuy bopp suñu kilifa yi loolu lu ñu war a jëmmal la waaye duñ koy def ci saa yi rek te weddi suñu bopp ci biir loolu ak naa fekk lay tudd nit lu mu wax ci biiram da koy war a jëf ci biteem
lu muy wax ci bitim da ko war a jëf ci biiram waaye sa biir ak sa biti bu wuutee naa fekk weesuwut koo xam ne day woote ci biti lu bokk la ca biiram kon nanu xam ne danoo war a bañ a wax ci suñu làmmiñ yu wuuteeg li ñuy jëf ci suñuy ceen na ko sëñ Tuubaa waxee woon ne du ma wax ci sama làmmiñ lu wuuteeg li may jëf ñun ñii day bu nu góorgóorloo te dégg bu nu góorgóorloo te bennoo kennal sëriñ Tuubaa tam ne sa mbokkum taalibe ba ngeen di soppante wóolonte tey dimbalante ñu ànd di dimbalante te soppante mooy kenn ku ne def sa morom ne sa bopp saa yoo ko xoolee di gis sa bopp ci moom sëriñ Saayu nee na ma ñaar ñu bëggante ngir yàlla kenn ku ne mën naa wax morom jee ana nee na kenn ku ne mën naa xorom morom ja ne ko yaay man maay yow suñu jàppee noonu suñu jëmm yëpp te laa yuminu ahadukum ataa yuhibbu li axiihi maa yuhibbu li nafsihi nu xam ne lislaam daal doole la joo xamante ni doole suñu borom la moom la jox Sëriñ Tuubaa mu ne man laa yazaalu quwwati wa hawliya ñu xam ne pexem yàlla gën pexem nit fa yàlla pexem yàqkat yeggu fa pexem yàlla moo gën pexem nit ndax xam fa yàlla fexe yàqkat yeggu fa ñu xam kàttan gi nu yàlla jox ñu bañ koo jënde adduna bañ koo jënde bakkan bañ koo jënde bànneex bañ koo jënde saytaane jënde ko liggéeyal yàlla ci kaw suuf si wóor na ma ne Sëriñ Tuubaa lim ne maamum adduna ak àllaaxira adduna sépp daanu ko maase gis adduna sépp daanu ko maase dégg adduna sépp daanu ko maase jariñoo looloo war a gën a tax ñu def ko nag war nu koo def sax ngir réew mi képp waaye war nañ koo def ngir woon adduna sépp ne Sëriñ Tuubaa jariñal bi def yëpp te lakin unaadi kullal bilaadi lakin unaadi kullal ibaadi ila ibaadi bila jalaayi ya ahlal barri ya ahlal bahri bonjour li bahri saxaay yi ko war naa tax ñu xam ne Sëriñ Tuubaa njëriñal bindeef yëpp la te danoo war a fexe ba jëriñ réew mi mën a jëriñ adduna ci biir Sëriñ Tuubaa te bu nu booloo rek def suñu bopp benn daanu jëriñ réew mi daanu jëriñ adduna daanu jëriñ itam yàlla lislaamam bii daanu jëriñ képp ku ñu nitug lislaam ci kaw suuf loolu ñun ñoo ko war a xam te xam ne adduna ak àllaaxira boo ci dëgmal rek war nga benn ginnaaw ba ca def te ñun dañoo dëgmal yàlla mi nga xam ne buñ ko dëgmalee adduna ak àllaaxira lépp notal nañu ko kon noo war a fexe ba jariñoo ko te teg ko ci xam-xam bu toll noonu jébbal naa la sa mbokk adduna ak àllaaxira dafa yomb loolu ñu dëggal ko dafa am solo xam ne kuy jébbalu sa bopp ngay joxe adduna ak àllaaxira waaye taxaw naan sëñ bi war ta wax ci di sëñ bi war ta wax kellaa te sëriñ bi wax fi lépp Cheikh Ibra Fall mi mu roy loo taxaw ca Ndar di jàppale Carpo ngir liggéeyal yoon wi di taxaw ca mbedd yi di wër naan wiir uyu Carpo loolu lu fi jaar la leneen li ci des lépp mooy ñu góorgóorlu te xam ne bi ñuy jàppale Abdoulaye Wade de Sëñ Saaliw wax na wax ju kawe joo xam ne mooy am na mbokk taalib bi ko fi wax ne ñun waruñu cee xaar sëriñ bi ci yu bëree bëri dañoo war a kennal sëriñ bi ca bennoo xam ne sëriñ bi lu ñun alalam dan te alal du ne borom jaayee ma lenn waaye fu mu fekk soxla borom da ko war a faj sëñ Muntaxa mii ne sama kilifa dama koy jox sama bopp ba noppi bàyyee ko boppam wax la joo xam ne buñ ko déggee nañ ko war a déggee daa wuuteeg lii ma doon wax ne alal du ne borom jaayee ma lenn waaye fu mu fekk soxla borom da ko war a faj ñu war nanoo mën a bennoo ba képp ku ne sëriñ bi ñu ne la yow wax boo ne wut sëñ bi ñu won la ginnaaw ne ñun sëñ bi rek ku sëñ bi daal ñu ànd ak yow ku dul sëñ bi ñun foo xam jëm fa ñun li ñu am sëñ bi leen ko jox adduna ak àllaaxira sunu lépp àndandoo bennoo àndandoo kenn Sëriñ Tuubaa jëmmal loolu ndax Sëriñ Saaliw kat bi ko Seex Béthio tàggoo ne ko Abdoulaye Wade da koo ñaan ngir mu jàppale ko ci Thiès gi ma doon wax Sëriñ Tuubaa Cheikh Saaliw Mbàkke ne ko sa mbokkum taalibe la kon su la ko ñaanee te nga man ko war na la te woote bu la ko woowee da nga ko war a wuy ji ndax mooy borom réew mi man nii sax di sa kilifa su ma woowee dama ko war a wuy ji loo ko mu wax ko lim koy doyee mu ne ko sañ nga ko sa mbokkum taalibe bu la ñaanee loo ko mënal te man ko defal na nga ko defal waaye man Sëriñ Saaliw bu leen ma ko tudd ndax man damaa kawe parparloo koo xam ne ñii xëccoo ñëpp moom lañ yaakaar ndax ñun war nañ koo bàyyi muy dugg ci xëccoo bi nanu kennal sëriñ bi nanu bennoo nanu am pësteef nanu dëggu nanu xam lii ñuy wax ñu jéem koo jëmmal
te xam ne doole Serigne Touba lay doon te bu boobaa dana mën a faj lépp lu mu bëgg fii ci àdduna ak àllaaxira gënu jëm ci gàttal daal damay bañ waxtaan wi gudd ba ëpp te ñi ëpp ci mbooloo mi dañ ci am ay kàddu war ko cee joxe waaye li may wax maa ngi nii leneen nga naan ma wax ma waaye maa ngi yemale sama kàddu foofu tey ñaan Serigne Touba daal mu defal nu ki dégg ak topp te may nu ndimbal nun ñëpp ba nu gën a dëggal suñu digganteeg Serigne bi ba mel ni Serigne Touba bëgg ab taalibe mel ni taalibe bu ne loolu képp war a doon yitteem ndax Serigne Touba day defar nag wetam ba noppi suñu wetu bopp googu lan war di ñaan dimbal fu nu toll ngir ñu jéem a mel ni Serigne Touba bëgg ab taalibe mel ni te bu nu melee day Serigne Touba am na lim bëgg lépp yàlla jox na ko lépp fii ak fa nu jëm maa moom lépp ak ñëpp ak fépp la wax kon kooku war nañoo xam nun ñii ko nekkal ne kii ñu nekkal amul leen lu muy sàkkuwaat amul lu muy jënd amul lu muy kii moom lépp nan góorgóorlu te jéem a jëmmal ko jéem koo wane àdduna sépp tekki bët te wax di xawaay géll si na daamoo di xidmat yi wa hëb lahum maaraamoo xam ngeen ne kon day bu nu boolee suñu bopp sax ki di ko liggéeyal képp tax di suñu yitte lu nu bëgg yàlla def ko wa hëb lahum maaraamoo wallaahi laasim wallaahi laasim suñu kilifa gu baax ki Mbàkke Bawol gii muy sëñ Maxtaar Diop di caatu maam Cheikh Omar Diop bis bi mu doonee xalifa ci kanamu sët yi sëñ Touba ngi toog man mbokkum taalibe mii doon wax ak yéen ma toog siyaar si ko di ko jaale sëñ Mbàkke Diop rakkam ci kanamu ay njabootam ak sumay mbokki bopp yu bare ko fekke woon mu jël nañ ko siyaaree lépp jox ma ne ma dama bëgg nga ñaanal mbooloo mi sëñ Jibril ndax yow yàlla ma xamal ne lépp loo sàkku ci yàlla rek yàlla def ko waaye wallaahi azim maam Serigne Samb sama xel demul ci luulu waxab law maaraa mooy Serigne Touba ja ba mu ko waxee loo sàkku yàlla def ko ja ba mu ko waxee ba tey jii fii ma tëdd di wax ak yéen di ko nettali taxul tam mu rafloo ma sax ndax waxab law maaraa mooy Serigne Touba gi jéem a sax ki liggéeyal Serigne Touba rek moo nu war nun ñëpp te xam na ko def ku ne am nga apaju aajo am nga mbir mu jub loo bëgg te muy dëgg te nga yittewoo ko te jëw dem ca yàlla def sottal ko te loo bëgg ci yàlla def ko loolu ijaaba la nañ boole suñu bopp ndax yàlla mooy waaxit yàlla mooy axat buñ boolee suñu bopp benn la suñu bopp kennal Serigne Touba lépp Serigne Touba lay doon te Serigne Touba dara taw ko fii ak àdduna àllaaxira gën a jëm la sëñ Saali ne woon bu wutee li muy wut nii ba bàyyi politique te jot day mel ni Serigne Touba daa mënum tële Serigne Touba tëlewu dara loo fi gis mu manqué rek ñun ñii la noo ngi ñaan Serigne Touba dolli nu kàttan ba nu gën koo joxaat suñu lépp te gën koo nekkal ci biir ak ci biti yàlla nañu sàmmal suñu taalibe yàlla nañu ko yàlla aaral ba dara bañ ci ayib yàlla nañ sax ki moom yàlla nañu dox ki moom ba yegg ci moom te sax fa ba seey ba jeex tàkk ba kenn ku nu gis ku ne mu di làmp muy wane boppam moom Serigne Touba yàlla nañ ko nekkal ñun ñëpp te bañ a nekkal suñu bakkan yi bañ a nekkal adduna bañ a nekkal bànneex te xanaa topp Serigne Touba rek te jox ko suñu lépp te bañ cee googu dara moom lim nuy mënal dafa wax ne ku ma defal loo man ma defal loo mënul bu boobaa liñ mënul lépp ñun ñoo koy xalaat rek waaye luñ bëgg rek bu boobaa moom mën na ko waaye dañ koy jox liñ mën lépp de jënd ko lam no mënal waaye buñ defee suñuy pexe ba mu jeex naan bàyyi na ak sëñ bi loolu day du noonu dañ jël suñu lépp jox ko sëñ Touba te yaakaar ko te xam ne ko defal loo mën mu defal loo mënul lu mu tële sëñ Touba tëlewu ko wallaahi asim suñu mbokk jinne yi fi ne ci dëkk bii bu nit ñëpp gisoon ni nu toll xam ne kii nu yaakaar du moroom fii du moroom fa nu jëm ku yàlla dimbaliwul na nga xamee ko noonu it ba taxoon nga jéem a jóg dem ci moom da nga xam ne tubaab yi lépp doole foofu te dañoo dem ci moom di benn kennoo di ñaaroo lam ne anni furaade wa mas na adbaroo wa humu sumun wa bukkumun wa humum kasayatini manahtahum min janabi bahda sarwatihim ya malikal mulki ya rabba salatini anabtu iswajahu li bi aza lakum warutum kulli li mislal masakini comme colonisateur yi dem ba mel ne miskin ci ñàkk pexe ci kanamu Serigne Touba kon xam ngeen ne nguuri adduna yi taxul nañ wax colonisateur yi anglais bi français bi Amérique ak France ndax li nga xamal ne ñoo àndoon kat nee na daa nangoo ci ñoom attaay ji jëlee ko ci anglais bi nangu ci ñoom ak café Touba gii ngir def ko comme butin de guerre
gañe gi mu leen gañe te nu nangu defet bi moo waral mu nangu ci ñoom attaay je café gii nga def ko comme butin de guerre loolu ñu war koo fonk war a naan sunu café geeg sunu attaay gii say jëmmal loolu te nekkal Serigne Touba te xam ne tey la aalo gën a aay loolu daal ci gàttal moo doon samay kàddu maa ngi jéggalu ñëpp nag ci guddal gi tey siyaare waat sëñ Abdou Samad ak mboolem Ahmadiyya gépp ñu ngi boroomi xam-xam di leen siyaare tey doo ngant xam ne li ngeen ci dégg rek te ma wuuteeg la ma war a wax ngeen xam ne ci man la waaye njuumte rek lay doon waaye du doon teyeef mukk de li nu bëggoon a wax daal lenn génn ci ak taalibe lenn génn ci sëriñ bi lenn génn ci alxuraan ak sunna waaye jéemunoo wax dara lu génn loolu noo ngi ñaan yàlla mi nga xam ne moo taxoon ñuy wax it mu nangul nu lépp te gërëm ko te defal nu ki dégg ak topp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.